loolu moo lay wan nii am na ab bu amee lu ciy dëggit li ciy dëgg du bëri li ciy fenn ko. mais Amadou Sall est-ce que sens am nekkul dafa am ay courtier yuy jël ay sec di ko retirer di ko jox moom xaalis liquide boobaa Amadou Sall traçabilité bi duñ ko ci mën a. duñ ko ci mën a jàpp donte ñëpp xam nañu ci xaalis bi ci moom la jëm. mais dama lay wax benn affaire. waaw xaalisu état kan moo ci mën a jot ci ñi ngay tudd nii. xaalisu état. ñoom Waly Seck ak ñoom ñëpp kan moo ci mën a jot xaalisu état. Waly mënu ci jot moom. mënu ci jot parce que xam nga lu tax liggéeyul ci état amul marché état. ok kon léegi bu ci jotee kan moo ko jotale. ku jege état. Amadou Sall. waaw n'est-ce pas léegi Amadou Sall boobu nekk cerveau bi nekk central bi ay waxam waxuñu ko di wax waxu keneen moo tax wax ji ba tey dama ko desee gëmma wax ji. Diagne. Amadou Sall dossier bi da nga ko xeeb de jàpp nga. non xeebuma ko de du mujj fenn. xeebuma ko de. non déedéet xam nga Waly Seck laa wax. waaw man xeebaluma ko daara xam nga justice ñun ñëpp a ko bokk. wax ji nag dafa am ñu ko jël def ko xeexu Pastef te Pastef yoonam new ci am na ñu ko jël def ko xeexu Ousmane Sonko te Sonko yoonam new ci. am na ñu ko jël naan Waly Seck ku ko laal bal dina tàkk ak nangam Waly duut soldaar buy xeex waykat la bégal ay xol moo ko fi indi bégal ay xol moom lañ ko xamee xeexuñu xuloowuñu mais dama ni Waly Seck ci wooteeg wuyu dong du dëgg man damaa jàpp ni munu cee am problème nag Diagne wooteeg wuyu rek munu cee am problème bu dee liñ koy toppee waaw xam nga bërki démb mais bu dee liñ koy toppee di taqee na ci laaj waaw xam nga bërki jomb dañ ne Mbagnick Diop woo nañ ko waaw dañ kaa laaj mu pare mu dem yoonam lii Diagne nekkul luñ lay woo di la ci téyen yenn yi dañ lay laaj bu dee jaar na ci yow ñu nga ne waaw nii la jaaree ci man ni mu jaaree ci yow bu leeree nga dem sa yoon bu warul jaar ci yow yoon teg la loxo non Waly Seck moom li mu la wax te Waly du fen ndaayalanteeg Amadou ak jëndalante moo nekk seen diggante pourquoi mënuñu jël wax jooju jàpp ko ba keroog Waly Seck di ñëw mais dañoo dajji wax jooju sànni jël beneen wax teg di wax. mooy li rapport bi génn. man li Waly Seck wax dama ciy ngoy ba keroog Waly di ñëw laa wax. ci laay ngoy. nga jàpp ni kon moog Amadou Sall oto rek lañ seq ci njaay. li Waly wax li rapport bi wax yëpp. waaw léegi yow rapport bi. waaw rapport bi kan mooy rapport bi. CENTIF moo def rapport bi. waaw ma ne léegi rapport bi daa ñëw wax la. waaw. rapport bi def ni yaa ko gis. rapport bi def ni waaw man maa ko waaw liir naa ko. Diagne liir naa ko waaw. Diagne waaw. Sénégal ma wax la benn affaire. waaw nit mun naa xëy bind kayiti boppam. non rapport. parce que Rasulullaay. ñi jàngul sax bu ñu ko liiree xam ne lii rapport CENTIF la. waaw xam nga man ay rapport yi ak i rappel ak yooyu yaa ngi dégg man justice mii ndey mbili gi feeg dégguma ko mu wax yaa ngi dégg wala maay booy ñëw ma gis ñu woo ko mu dem foofu ñu waxanteeg moom may dégg ci li maay booy wax laay jàpp ba tey. mais enquêteurs yi def enquête bi nii ñooñu justice lañ bokk Jimbori mënoo lañ ci génn. waa léegi ci enquêteurs yooyu ñoo wax ba journal yi jàpp nañ xam nga dafa am ku génn nee na Waly Seck lu mu gën a yàgg fee du baax ci moom. waaw xam naa Amadou Sall lu mu gën a yàgg fee xanaa day gën a bon. bokkul de Amadou Sall avant dara di xew moom réew mi bi bàyyam joxee réew mi génn réew mi Jimbori loolu gis nga ko comme. non génn na réew mi waaw léegi Waly mi ngi woon ci réew mi di liggéey waaw léegi Waly Seck mi ngi ci réew mi li Waly Seck am ci réew mi ndax Amadou da koo am. li Waly Seck am ci réew mi am ci réew mi ndax Amadou Sall am na ko fi. Waly ko ëpp code de popularité. mu bàyyi fi jabaram. waaw bàyyi fi doomam. waaw bàyyi fi këram. bàyyi fi mbokkam. am ay contrat ci biir réew mi. waaw Waly Seck boobu est-ce que war naa am nit yi war na noo toog ci plateau di waxee comme dafa daw wala fii daal nangu fee ñëw. nduruwu ko yow. tan nduruwul li ngay wax nii. non li mu am fii du daw. Waly bu dawee daw boppam. ok sénégalais yi ñooy Waly léegi ndax Waly day daw boppam. je pense pas mu def ko de. ah ma ne je pense pas Waly def daw daw. peut-être dafa demoon Dubaï am ñu mu lijjanti. non xaaral ma wala dara ama tey mais ñu bëri ne nañ bu doon ci grandeur daa waroon ñëw Sénégal. lijjanti li muy wax te moom moo ne justice waa léegi ci grandeur. waaw xam nga même xeex yow xeex booy xeex ak nit ki doo tëb dal ci kawam da ngay xool fi ngay dóor ak fu mu lay dóor. xool point faible yi. du dëgg. waaw li muy def bu matee incha allahu jaañ naa di nga fi gis Waly Seck.
lépp lu waay wax ajal wax ji toog xaar ajal say kook Wally dina ñëw kenn du dem fee nag naan la Wally heure bii lay ñëw wala heure bii lay ñëw comme yéen ñenn ñi dajaloo nañu ba wax lu xam ni dañuy jàpp ni wax jooju buy génn waxi noonu lañ koy jàppee. du dëgg xaara kon information bu ba xam Wally day ñëw Wally du ñëw ak day kii ak du kii duñ ci xam dara mais li ma la mën a wax mooy Wally Seck moom si kattanu yàlla su fekkee jaan maatul saxaar yow di nga xëy gis Wally Seck mu ne cëpp ñëw. d'accord mais Jimbori du dëgg est-ce que du boo génnee ni joxar bi na yoon na ma woo parce que damaa bëgg a wax nga nekkoon bitim réew yow yaa yittewoo yoon wala parce que da ngaa bëgg a wax est-ce que yow ci sa responsabilité jarul nga jaayante ñibbi ci réew mi pour lijjanti loolu. non na ma yoon woo. waaw ndax day ñëw toog te yoon woowu ko. mais moom moo ne na ma yoon woo kon daa waroon. waaw na ma yoon woo du yóbbu boppam yoon lay xaar yoon woo ko am na wala amul. mais ba pare dafa am ay activités yu muy toppatoo. ok di dem di ñëw du ko dagg day dem bu ko xam nga lan moo ko koy daggaloo yoon ne ko dañ laa soxla kut ko kut te loolu amu ci. d'accord dégg naa Bamba Ahmadou Bamba Diop un chroniqueur très suivi d'ailleurs mais maa ngi koy félicité di ko nuyu mu wax que ni artistes yi seen train de vie rek mën na leen dugal ci lu ne ci njaaxum bu ne jàpp nga ni train de vie wu Wally ni mu seeree war na tax muy dugg ci yenn dossier ou pas laaj la. moom waxam tamit dina ko dugal ci lu ne. mais li mu wax tamit jar na bàyyi xel de. non jarul ba artistes yi dañuy dëkk ci kër gu cher. waaw dawal Wally boog mën naa ni. waaw macha allah yàlla da koo dimbali mu dëkk ci kër gu baax. waaw dawal ay oto yu. macha allah macha allah waaw. waaw ko catu man yéene naa ko jàmm yow xam nga sax. waaw di dawal ay oto xaw ma ci dara li ngay wax rek laa wax. xamoon ni Wally yéene naa ko jàmm. déet li nga wax laa la wax rek macha allah rek. yow xamoon ni Wally yéene naa ko jàmm laa. kan nii yéene woon nga ko jàmm de. ah loolu la de loolu laa lay wax nii de mais nii moom man wax dëgg yàlla xàmmeetuma leen moom. rek yow xam ngeen sama liggéey laay def rek baal liggéey def. non waaw mais yow Wally xam nga jàmm xaaral ma wax la. waaw mais bul wax lii y a plus de 180 waaw xaaral yow yéene woon nga ko jàmm. loolu laay wax nga ko woon. non parce que xam nga lan la ñu Wally gën a teral dama leen a gis ñu toog. di wax lu ma xam man maa ngi nii Wally teral lu ma te maa ngi def sama liggéey. non déedéet xam nga Wally teral la mënut a weesu mu nekk ci dëkk bi léeg-léeg tëgg programme am ngeen dem jël ay affaire am ci ay vie. waaw d'accord naa mais bul. waaw léegi loolu du teraanga. waaw teraanga la mais bul ni. waaw bul ni yéene woon nga. non man teraanga bul ma dugal waaye bul ma suuxlu waaye. barke Rasulaay dugaluma la dama ni. waaw man nii amul kenn ko xam ni. waaw wóolu naa la. ba ci man mii jaaññaar sa rakk di dafa wóolu ma kenn kenn ci Wally Seck moom sama liggéey. laaj bi mooy Wally Seck mi ngi daaw yow ngay def ay centaine de millions. moom dama leen dëkk ci kër gu baax. non macha allah di am ay emplois yu toll ci 100 personnes. ku nekk mu lay fay salaire. moom Bamba Khadim Bamba Diop wax ni. artistes yi seen train de vie bu cher rek mën na leen dugal ci njaaxum bu ne. loolu est-ce que da nga koy rattaché ak Wally Seck. non du ma ci wax la xam nga lu may wax. waaw xanaa la boo ñëwee ci àddina fi nga yem bul defa ni keneen fa lay yem. maanaam. fi mu ko nattee noonu ba analyser ko fa loolu baaxul. daañ am na ko xam ne yaa ko mag fuuf li mu yor yoroo ko loolu yàlla la. bëgg a yor taxut a yor. yàlla dogal nga yor mooy tax nga yor. billaahi wallaahi wa taala. yàlla mooy bind ci yow ni da ngay am lii nga am ko mais dama ne tay bi fi artistes yi nekkee. ku gën a seer Thione Seck kër amul. oto yi gën a seer Thione Seck moo ko fi njëkk a dawal te waykat la. dama laaj ku la neex. ci woy la ko daan amee. waaw du dëgg tey Wally Seck ay contrat am na contrat am yoo xam ne 100 millions day dem 100 millions. munu ko am munu ko am. contrat ak concert. dama ne léegi wala ay partenaires. partenaires yeeg. nangam ay wéef. ay waaw rek ñaata la. bari na waaw. du dëgg. waaw ba pare mais Wally Seck day am lii wala du am lii ay moroomu waykatam ñoo fi nekk milliardaire booy demal si yeneen artistes yi nekk si yeneen réew yi ay milliardaire lañ am na wala amul. du dëgg. mais léegi Wally Seck fan lay jëlee li mu am. man daal wax boobu wax bu ma soke bu ma jaaxal la. loolu nga ci jàng yow ci waxam. xam nga tey ma wax la benn affaire. ba mu njëkkee commencé yor oto si la nit ñi commencé di coow oto bi du dëgg mu yor kër gee ñëpp di xoola wërsëg ma wax la dara. yàllaa koy joxe. kër ak bie màkk bokkul ci wërsëg yàllaa la koy bindaale. kër ak bie màkk. bokkul ci wërsëg yàllaa la koy bindaale am na ñu yor ay milliards yoruñu kër.
am na ñu yor ay milliards mënuñoo dem màkk am na ku yorul dara am kër dama lay wax moo tax ma ne la ni mu analyser dara baaxu ci ba nga ko fiy tàgg muy xoggaliku tous xam nga artistes yi seen li ñuy dundee seen vie mën na leen a dugal ci lu nekk loolu la wax du. waaw ci train de vie bu waara da leen a tuumaal. lu mu leen tuumaale. xam nga lu mu leen tuumaal mooy loolu mooy permettre ñuy jël alal bu lew loolu la wax. dund artiste yi dafa cher. dégguloo ma bu wax dogee dégg bu baax. bëri na booy bëri na artistes yoo xam ne da ci solu moo leen booleeg am ak clip bi mais bu ñu paree boo leen fekkee fañ dëkk di nga xam ne ñii amuñu mais saa bu artiste di def clip réew mi la concerné ak sa aada aar la ñuy wax du aar waaw est-ce que xam nga lu tax ñu ni wax le mot aar loolu moo tax ñu koy wax xoola langue portugais bi aar la koy wax anglais bi aar la koy wax olof bi aar la koy wax ñoom ñëpp aar lañu xam nga luy aar li sa maam bàyyi ndax booy aar li sa maam bàyyi yow da ngay salte wala da ngay dégalaas seen clip yi ñuy def ak ñoom Sidi Diop ak yooyu mooy wane ñoom bu suñu civilisation ci ñeneen bañ ñuy bàkkee Sénégal dañoo civilisé du dëgg mais wax dëgg yàlla ay Waly Seck lum ne lii nangam artistes yi moo lay lii dund bu lix moo leen di dugal ci loolu moom du xam-xam waa ji benn xam-xam lu mu wax muy xam-xam amul dafa tuumaal sax ay nit wax dëgg yàlla wax boobu baaxul. d'accord oui baaxul de. Cheikh Ahmed Cissé démb la def live dégg nga révélation yi mu def. nee na Wally Ballago Seck sequl ak Amadou Sall lenn lu dul way juróom